Ndiane Awa Diène, conseillère à la ville de Dakar, responsable. tey ñu ñëw fekk leen fii hôtel de ville ngeen di def seen première mai. waaw pourquoi tey ngeen tàmm ci tey. waaw man sax nag conseillère laa fii bokkuma ci administration bi je veux dire que nekkuma ci syndicat yi def seen premier mai mais kenn ku ci nekk xam na ne premier mai ren dafa particulier et comme ñun tamit dañu nekk ci benn action solidarité ñu ñëwoon fii pour sunu ay bénéficiaires yi nga xam ne dañu waroon a ñëw enlever seeni cadeau seeni don ñu convoqué waale ñu invité waale ñu ci fête bi mais fête bi agents municipaux yi ñoom ñoo ko moom. am na ñu bindu woon déjà ba commission bi statué ba ñu dépouillé am ñu jox le premier jour bi nga xam ne moo doon journée de solidarité bi c'était le 12 ñooñu joxoon nañu 5000 bénéficiaires dañ leen ko envoyé par SMS ñoom ñooy enlever nii. mais nag bi ñu xoolee demandes yi mu nekk plus de 200 000 demandes te 1 milliard bi ñu dégagé woon en conseil municipal mënul woon a satisfaire loolu dañu ne woon dañuy defaat beneen conseil municipal boo xam ne buñ ko defee dañuy indiwaat beneen 1 milliard boo xam ne juste pour ñu soulager la population ñu defaat beneen 1 milliard boo xam ne dañ koy defaat en don. donc loolu moom moo ñu fi indi woon tey liste bi day dañ ko bëgg a rejeter te nee nañu wax dëgg neex yàlla ku nekk Dakar waa loolu war na la metti surtout ñun ñi nga xam ne ñun ñoo nekkoon des candidats de Yewwi parce que rejet bi moom tegewul woon ci dara mais comme nag dañu nekk en république te mairie nekk démembrement état bi ñu demee ba waxtaan amoon na sax nag ay heure amoon na ay jaxasoo ba amoon na tuuti wax mais ba ñu demee ba xoolaat ñu ne ñu dem leen ngeen defaat beneen liste boo xam ne day paritaire finalement def nañu liste boobu ba changé nañu góor dugal ci jigéen loolu moo doon problème bi et je crois que dootul am benn problème. dafay am parce que ku xam commission électorale bu ñuy tànn nit ñi ni muy amee tension parce que on est en coalition parti bu nekk da ngay bëgg sa nit dugg te parti bu nekk nit ki ngay indi valablement dafa war a dugg alors. loolu dafay am tension yoo xam ne da ngay toog ba 2 heures 3 heures du matin pour ñu dépouiller pour ñu mën a dugal donc yooyu mooy indi yenn erreurs yi mais ce n'était pas fait sciemment et comme Bart l'a dit aussi am na loo xam ne commission direction des élections aussi am na ci part des responsabilités en général saa yu liste amee ay frustration day am Serigne Mansour Sy Djamil j'ai été la première à dire que man de vraiment position am rafetlu ma ko mais ce qu'il faut savoir mooy dafa am ay les listes sont serrées positionnement bi dafa serré donc loolu moo indi yenn frustration yi on comprend sa réaction on comprend la réaction de certains leaders yi nga xam ne dugguñu ci liste yi te ñu jàppoon ne wax dëgg neex yàlla waroon nañ dugg mais nag politique moo ni tëddee et puis man je dis toujours que man dama gëm programme yàlla nga ñëpp jàpp ne rek ku ci war a dugg da nga war a dugg ku ci dugg c'est parce que yàlla moo waxoon ne da nga ciy dugg man de noonu laa ko jàppee moom mu ngi ci biir conférence des leaders li tax jëluñu ko vraiment man dama ci teey dama ciy mandu parce que nekkuma woon ci biir commission conférence des leaders mais en tant que citoyenne en tant qu'actrice politique man xam naa ne position boobu ñu ko jox moom ce n'est pas confortable pour un leader mais nag la liste était trop serrée parce que man mii seen mbokku beneen télévision wax na ma ne ma da ngay dugg ma ne ko loolu mooy ndox mi am na géej gi am na ndox parce que acteurs politiques yëpp dañu doon wax ne mënul ñàkk Awa Diène nekk ci liste yi mais vous avez vu que je ne suis pas sur les listes te ñaxtuwuma ko jooyuma ko parce que je dis que c'est la logique politique. man de sama sentiment bu profond mooy jeune Médina yi bu ñu jàppale population yi yéen médias yi da ngeen bokk ci population bi ba pare ngeen di servir population yi di servir les politiciens. politicien daf soxla média soxla politicien donc yéen man de je suis pour que ñu defal leen subvention salariale ngeen di ci gis seen bopp parce que ay père de famille ngeen yoo xam ne da ngeen di dawal population bi man de loolu man dinaa ko soulever parce que loolu lu jaadu la parce que ay jeunes ngeen da ngeen am structure yoo xam ne dëgg la sax vous êtes des privés mais mairie bi daf fi nekkal population yëpp te da ngeen bokk ci population yi mais population bu active te dañ leen soxla donc man je crois que yéen dañ leen war a jàppale plus que sax li ñuy jàppale yeneen population yi parce que da ngeen ñu amal njariñ di leen ñaanal bu baax
na ma leen jëkkoon ñaanal rek dem ba seen télé di dem ba États-Unis ñu naan waa Dak Médina nga fa parce que man dama mës a gëm Médina te dama gëm ne lu baax rek Médina daf ca war a seddu ba mu doy te yéen it wax dëgg neex yàlla ay jeunes yu dynamique yu am jom ngeen yu taxaw bëgg Médina tax ngeen liggéey li ngeen di liggéey yàlla na ko yàlla barkeel